saa yi ma ñëw décorer sama néeg ba mu baax xale laa dama koy wax parce que du ma ko rus. dëgg la du ma rus wax loolu parce que dama doon sëy décorer di xaar pour mu ñëw ba ni may tëddee damay lalli pour tëdd dama koy lalliwaat lépp tëdd gisuma ki ma koy defaral. Quand tu n'as pas de temps pour rester à la maison tu es tout le temps dehors mais nan la sa jabar di la amee di la toppatoowee. dëgg la. ndékki lu bon damay defar ndékki damay defar lépp teg fu lépp lu ma dul teg du am nooy ndékkee di def nii zéro attention. bu nit ñi toogee sama jabar dama ko bëgg sama jabar dama ko lii